Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan est un marabout hors pair qui vient par cette annonce vous faire part de ses services en matière de prière et de traitement de beaucoup de maladies, à savoir le mauvais sort, ce qu'on appelle rap, les mauvais djinns, celui qui a été détruit mystiquement jusqu'à perdre son boulot. Pour celui également qui est fermé et qui n'arrive pas à avoir de sous ou d'argent, Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan peut vous aider jusqu'à satisfaction totale. Celui qui va être sécurisé ou même celui qui va avoir une vie de couple normale, il peut vous aider également. Et celui qui est dans un mariage difficile, Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan peut vous aider jusqu'à ce que vous ayez une vie de couple très normale. Celui également qui veut fédérer sa famille, Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan est un spécialiste en la matière. Il vous procure également des bagues et des ceintures mystiques pour protection. Celui qui a construit une nouvelle maison et qui veut une protection, Serigne Souhaïbou Mbacké peut vous aider contre tout mal, incendie et autres mauvais sorts. Celui ou celle qui veut pas aller en prison ou avoir affaire avec la justice, les agressions ou autres, avec Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan. Son adresse, il est à Touba et vous pouvez le joindre au 77 490 11 11 ou 70 008 25 25. Avec Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan, l'homme qui vous aide à résoudre tous vos problèmes. waaw mbokk yi, Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan mii moo dikkati ngir jàppale leen ci seen wér-gu-yaram ak jafe-jafe àdduna. wàllu ñaan ak faj lu mu miin la, mën na la ci dimbali ba mu saafara. bu fekkee rab dala gàllankoor, mën na la ci dimbali. koo xam ne dañu ko liggéey ba liggéeyam yàqu, ku tëju baa ku mënul dajale dara, Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan dina la ci dimbali. waaye it ku bëgg kaaraange si boppam, ku liggéeyam doon dox ba ci yàgg doxatul, mu ami ay jafe-jafe, ku am jafe-jafe itam ci soxna wala sax góor yàlla booy bëgganteel mu yàqu wala nga bëgg diggante bi defaru, Serigne Souhaïbou Mbacké mën na la ci dimbali ba sa sëy neex. ñi nga xam ne dañoo bëgg seenu njaboot mën a dajaloo, famille bi neex te du am benn jafe-jafe, moo ma ci doy. góor gu néew kàttan am na ay garab yu mu lay jox ak bu efficace sax bu mu tuddee jàmbaar ak am solo. jaaro yi ak ndomba yi da leen koy baaxee itam ngir wàllu ubbeeku, wàllu muslaay ba ci sax kaaraange. bu dee wàllu rab, seytaane wala sax gàllaaju kër da koy defar ngir ñi nga xam ne dañoo tabax seen kër yu yees ngir bañ mu lakk ak xeetu liggéey yi mu mën a toj. Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan yamul foofu, dina joxe it ay ndomba yu am solo yu lay mën a dimbali jafe-jafe yi ngay am ci wàllu yoon wala police ba justice, moo ma ci doy. Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan, mbokk mi gaawal gaaw jokkoo ak moom ngir faj say aajo wala sa jafe-jafe àdduna. adresse am mi ngi fii ci Touba. mën ngeen jokkoo ak moom ci 77 490 11 11 wala ci 70 008 25 25. ak Serigne Souhaïbou Mbacké Borom Kéemaan, kii moo lay dimbali ci gàllankoor ak seeni jafe-jafe àdduna.